L'apparence est souvent trompeuse. Partie 2. Résumé. Xew bi nga xamantene xew na ci ñet hôtel yépp mudi dox dajé fi lañuy gissé ak lewul ci bir gas fu ci nek ray nañ fa ben kilifa daldi bind ci ginaawum li nga xamantene mom modi gor baxul mu nekkon lu jaxassé askan bi nekkon lu jaxassé képp kuy sénégalais waye rawatina ñi nga xamantene mom modi gor ñi ndax ki doon jëf ji dawul ray luddul ay gor waye nak lu doy war moy képp ku muy ray ci hôtel dongu la lay ray waye nak gannaaw liggey bi nga xamantene police def nako mu nek liggey bu am solo waw dem nañ ba gis ci caméra de surveillance ki nga xamantene mom mo doon jëf jëf yi lolu nak li nga xamantene bet nañ ñu bari ndax ñi ngi ci caméra yi du kenn kudul ki nga xamantene mom modi journaliste bu mag bi ki nga xamantene mom modi borom débat yu reuy ki nga xamantene mom mo doon défendre képp ko xamantene rek nek nga ci situation bo xamantene da nga incliné wu mu taxaw jëlal la part waxal li nga xamantene mom moy li mënul ñak koku ci ki nga xamantene mom modi Nafissatou mais lu ci doy war moy mu jënteli crime bi nga xamantene mom la Nafissatou def ndax ci caméra de surveillance Nafissatou lañu gis Nafissatou bobu bi yoon jëkkeeram la dajal ci fi nga xamantene mom modi hôtel bi fat ko ba paré bind ci ginaawam li nga xamantene mom modi gor baxul li tax nak police am certitude ne ki nga xamantene modi Nafissatou mom lañ gis ci caméra yi ndax gis nañ ni ci biir caméra de surveillance yi loxom bi dafa dag dag bu metti bu ñu ñëwé ci fi nga xamantene mom modi kër Nafissatou fekk ko ci biir dëj bi dañu fekk Nafissatou yit tak loxo nday jor bi ñu tekki ko gis na dafa dag dag bu metti mais aussi sama gaay mu amaat benen point bu am solo ki nga xamantene mom lañ gis ci caméra de surveillance yi dafa bënn bakan bi même jaar bobu ndef ci bakan bi mom la Nafissatou tak mu doon loo xamantene dafa nekk ay preuve yoo xamantene ay preuve yu incontestable la kenn mënu koo teggi kenn mënu koo dindi noonu ki nga xamantene moom moo di Nafissatou buñ ko fekkee ci fi nga xamantene moom moo di dëj bi mayuñ ko sax fu mu waxee ñu jàpp ko taxañ ko dugal ko ci fi nga xamantene moom moo di oto police bi ñëpp jaaxle ñëpp jaxasoo parce que kenn xaarul woon lu mel nii déedéet kenn xaarul woon lu mel nii Nafissatou ci diina ga Nafissatou ci tey ga Nafissatou ca mbaax ga amul kenn koo xamantene rek xaaroon nga lu mel nii ba ci ñi nga xamantene ay mbokk journaliste lañ bu ñu amul leen jaaxal ñu ci ëpp ci ñoom dañ doon laaj ki nga xamantene moom moo di Nafissatou ay conseil Nafissatou nekkoon conseiller bu baax ci ñëpp macha allah waaye nag mbokk yi mu am lu doy waar amit loo xamantene xaw naa jaaxal ñi nga xamantene ñu nekkoon ci dëj ba ki nga xamantene moo di Nafissatou bi ko police dugal ci oto bi yépp mu ngi laaj ana lan moo xew lan moo xew ana lan moo xew police ne ko li xew yaa ko gën a xam mais mi ngi continué di laaj ana lan laa def ana lan moo xew ana lan laa def amoon na sax ay policier yu koy reetaan nangu li nga def moom soo ko xamul ñun naka lañ koy xamee noonu ñu jël ki nga xamantene moo di Nafissatou yóbbu ko fi nga xamantene moom moo di mandat dépôt tekk prison waa dëkk bi bépp journaliste moo xam journaux la moo xam rajo la moo xam télévision la moo xam internet la amul fenn fooy cliqué wala fooy romb ci mbedd mi doo gis ki nga xamantene moom moo di kanamee Nafissatou bi mu doon nag mbettal bu rëy ndax Nafissatou nag képp koo xamantene yaa nga doon yewoo Sénégal xamoon nga ko ci émission boobu nga xamantene moom moo tuddoon defar diggante yi mu nekkoon émission boo xamantene kilifa diine kilifa aada mag ndaw ñëpp ko doon suivre ndax tellement ni mu amewoon solo ndax tellement nu mu amewoon importance ci askan wi mais ci biir prison ba léegi Nafissatou mi ngi continué di jooy di laajte man ana lan laa def wax leen lu ma def ngir yàlla noonu ñu daal di koy récupéré indi ko ci fi nga xamantene moom moo di salle d' interrogatoire bi police yi ñëw wër ko ne ko Nafissatou réellement yow nga ne xamul loolu nga def Nafissatou waata leen ci yàlla ne xamul li mu def bu dee am na lu mu def kon moom yëgu ko noonu gars yi daal di ñëw teg li nga xamantene moom mooy image yi jëlee woon ci caméra de surveillance yi daal di koy player ki nga xamantene moom moo di Nafissatou mais Nafissatou ba ma gisee ki nga xamantene moom mooy ki ne ci caméra de surveillance yi ci saasi dafa xam waaw dafa xam gars yi jël xëpp ndox mu xolaat image yi daan war xam une deuxième fois.
ñun gaay dal ko jël évacuer ko yobbu ko hôpital mais n'empêche garde ñu ko suivre parce que buñ la défé mandat de dépôt même bo fay waré sax bo démé hôpital sax téréwul dañ lay monoté manam ci lal bi nga tok wa ila police yi nek ci buntu salle bi parce que lolu moy logique bi non ki nga xamantene mom mo di nafissatu bu mu yéwo police bi ñëwaat pose ko ay questions ñoko nafissatu la mo tassay gu ci image yi nga dugg dans le coma qu'est-ce qui se passe lan la lu waral nga def li ni nafissatu xolaat image yi ronkon di tour ki nga xamantene mo di inspecteur bi du mëna war ko question bi ñoko lan mo xew exactement mu ne len li xew len dong la moy ki may gis ci image yi amul sikine sama jëm ji la waye nak len rek moma jaxal moy yeguma ben yoon fi mu déplacer wo dox ba jëf acte bu melni dedet lool rek moma jaxal ki ci caméra bi xamna ne man la waye nak ban moment la li xew deug deug xawmako inspecteur bi di retane ne ko nafissatu wax deug yalla bo saful xoromit xamna ne sori wo fi ngay defare ndax bu fekkantene man nga ray ñet nit ñu bokul ray len ci ay android yu bokul ba pare nga ne yeglo foko defé te ñet caméra yépp silhouette bu ñu am ak silhouette bi amul différence donc lolu nañu jaxal nonu ñu assister ko jëlat yobbu war ko fi nga xamantene mom modi prison nafissatu dila ko souffrirël souffrance bu metti jaxlé jaxaso am lu ko metti bësiri dem wéri di dem fumé défé 3 mois ci bir prison bi ci lañ ko warona juger pour mëna xam condamnation bi mi am ñaata temps lay duré nono ki nga xamantene mo di nafissatu jour biñ koy yobbu tribunal mën na né fepp fu sénégalais nek kérok ñew nga ci palais de la justice ñi yoré ay pancarte ñi yoré ay carton ñi bind ci sen pancarte yi nañ ko ray peine de mort ñëlé bind sen pancarte yi na dé nit ku soxor la nit ku bol la baxul nafissatu hypocrite assassin nafissatu criminel mais lu doy war mo xew mo ñu bari buñu gisé nafissatu dañu reculer wat ndax dañu gis nafissatu jattaak sonu mu melni kuy souffrir en silence mais téréwul amna ño xamantene ñi kon di yoxu di wax naan peine de mort non bu mu démé ci fi nga xamantene mo di kërëm juge bi daldi wacce sentence bi muy 100 ans bo wona fi satu mi ngi am 32 ans ñu war ko tok 100 ans na fi satu daanu daldi xam gaay yenu jagat jagade yobbu prison na fi satu dundu fa lu metti bu na fi satu démé bi nga xamantene te dina lu tollu 6 mois ci prison bi mu am ben ngone amaat lu doy war lu xewaat lu doy war dafa am benen hôtel bu ñuy wowe jant beccëk bu amaat benen crime bu fa xewaat cette fois-ci borom hôtel bi nga xamantene mom jant beccëk di hôtel bobu nga xamantene bo wacce aéroport lek bo dawe 500 mètres mom nga jëk jot hôtel bi fofu la nekké won mu ne ko hôtel bo xamantene danaka kep kuy touriste da nga fa jaar ndax bokkon ci li nga xamantene mom mo don hôtel yu jëk gëna bu génné aéroport ñu fekk ñu ray fa borom hôtel ba mais gaay ru doy war du lol li doy war mom moy même insigne bi ñëwaat na gor baxul ah sama gaay mbir amna da melni de parce que bu fekkentene li taxaw ñu japp nafissatu crime yim doon def ba tax mu doon wax naan gor baxul don ko mentionné ci ñi nga xamantene moy ñim doon ray après 6 mois d'emprisonnement amanda benen crime bu amar ci hôtel bobu ñu woyé jant beccëk ñu ray fa benen way bo xamantene momom hôtel ba nekkon nar libanais ñu rayar ko fa bindal ci ginnawam gor baxul amna lu xew de sama gaay soit que ki doon ray est-ce que réellement nafissatu la ah si nafissatu la de ndax mom mi ngi gis caméra de surveillance ah ouais mom mi ngi gis caméra de surveillance ok donc kon bu fekkentene kon nafissatu la kon lan mo taxone ba legui crime bi di continuer est ce kon nekul ben chaîne ben groupe bo xamantene nafissatu ci bokone ñu japp nafissatu après groupe bi di continuer probabilité voilà ndax est ce nekul kon une coïncidence est ce tamit amul kenn ko xamantene da fay def les mêmes crimes te xamantewul sa ak nafissatu probabilité mais sama gars quand même dina leer ci kanam dina melni midi
fang ndaj inshallah nonu ñi nga xamantene ñoy police ñëwaat encore une fois récupérer wat caméra de surveillance yi récupérer wat caméra de surveillance yi mais sama gaay lu doy war sama gaay lu kenn mënta comprendre lu kenn mënta expliquer ndax bi police récupérer caméra de surveillance yi ki nga xamantene mom lañu gissat ci caméra de surveillance yi mu and ak nar libana bi dugg ci chambre d'hôtel bi mais na fi setu la na fi setu bi nek ci prison ba depuis 6 mois jextak wow congo nangotul lek nangotul nan buñu rayé nar libana bi ci hôtel bobu ñu woyé jant beccëk buñu récupérer waté caméra de surveillance yi ki nga xamantene mom lañu gis mu and ak nar libana bi di borom hôtel bi di rombu hall bi duggu ci chambre bi mais na fi setu la sama gaay li compliqué na nak franchement parce que j'en ai plus à comprendre exactement ce qui se passe na fi setu lañu gis ci caméra de surveillance yi ah là police def pause standby reculer pour mieux sauter parce que amna lo xamantene ça dépasse l'entendement il y a une point d'interrogation qui s'impose neuf sept buñu japp ci prison mom lañu gissat ci caméra de surveillance la même personne la même silhouette les mêmes signes mom buñu dar ci ginaawam gor baxul nonu ki xamantene mom modi police dawat ci prison ba tax dañu japp ni neuf sept dafa genn biñu ñëwé fa lañ fekk neuf sept ci biir cellule am amone yenen fam yu fa nek ndolone mu laaj len da len ndax ki fa genn ci prison bi ñu na len no mu laaj gardien yi gardien no ki mu amul fu mu jaar ñu récupérer war Nafi Sattou dug ak mom fi nga xamantene mom modi salle d'interrogatoire bi une deuxième fois inspecteur bi tok commissaire bi tok policier yi tok ñuko Nafi Sattou mu len waw ñuko dañu bëgg nga wax ñu nax yow jinn nga wala ndax nit nga no xor nga wara ndax kala yon nga bar nga ci na fi sat na len xawmo lu dul dugub ak kiep sama tanku nday jor suma ko yeketul du juk ndax fa gaay raxaso fa la cete nit njaay la ñu wonar ko les mêmes images bi ñu jele ci fi nga xamantene mo di caméra de surveillance yi ñu ki kan la amul len c'est toujours moi mais si là dans ma cellule bougez moi yota non problème mi dali commencé wat di jaxaso ñu delo wat fi nga xamantene mom modi Nafi Sattou ci cellule am renforcer wat gi nga xamantene mom di gardien yi am ño xamantene dañ koy garde nuit am ñu koy garde jour ba paré pointé ci mom ay caméra de surveillance ñu bo compliqué de ah oui ñu bo compliqué mais lu doy wat lolu le même jour à 6h du matin mu amat benen xew xew bu xewat ci hotel bobu ñuy woy nelnem hotel bobu ñuy woy nelnem mi ngi nekkon ci centre ville Dakar nekkon hotel bo xamantene en quelque sorte dafa nekkon comme genre hotel de passe donc quand da fa def séjour yu yag donc gani ñom jaar jall quoi mu amat benen commerçant buñ fa rayat bindat ci ginaaw gi encore une fois bindat ci ginaaw gi encore une fois vous le savez mes amis ouais la même chose gor baxul le même jour à 6h du matin même pas 24h amat na deux crimes encore deux meurtres encore bi nga xamantene nak ciolé amone dafa amone fofu nonu ay bruit yu bare donc borom hôtel bobu dafa alerté won yi nga xamantene mom modi wa police non police tari encercler fi nga xamantene mom modi jaune bi nonu ñu jikki rek sen Nafi Sattou muy daw Nafi Sattou mu nekk ci prison bi ñu sen ko muy daw gaay dakaji ko jotuñu ko ñu tiré ko bal ci épaule bi nonu mu dal dugg ci koñ yi dal di rër ci fi nga xamanteni mom modi koñ yi mais doy war sama gaay ci saasi Nafi Sattou nekk ci prison ba melni luy mbëk miri jikki dal ci fi nga xamantene mom modi buntu cellule bi tamit dal di koy gañ ci fi nga xamantene mom modi diggu ginaaw nga ci côté nday jor bi ci même côté bi nga xamantene fa lañu jam Nafi Sattou balé di daw ndax néna Nafi Sattou la parce que c'est la même personne mais qu'est-ce qui se passe gaay ñew
gis ne téré nañ ki nga xamantene mo nafsatu mais tamit nafsatu bi nga xamantene mo meuna ci prison bi momit gañu na ci épaule bi gañu bu metti ba daraaje di genn impasse incompréhension utopie xel yi doxantu fu nek nonu ki nga xamantene mo modi nafsatu naka de bi nga police jamé dafa laqatu ci fi nga xamantene mo modi ci benn ginaaw kess mburu benn maire moko seen fo mu teud daraaje dig touru ci ginaawam mu woté wa police ñeu fekk ko fa japp ko mais qu'est-ce qui se passe la même silhouette même visage même signe et même insigne avec nafsatu bi ne ci prison bi du doy war sama gay jël femme bobu yobbu ko hôpital gay fajj ko ba paré indi ko ci fi nga xamantene mom modi ci salle d'interrogatoire ba paré dem jël ki nga xamantene mom modi nafsatu bu ñëw ci prison bi mais gay ñom ñaar bi ñu jakar lowé lo nit mësta gis ci kaw suuf la gis moy une ressemblance extraordinaire une ressemblance exceptionnelle du jamais vu les mêmes yeux le même nez bouche lèvres mains doigts teint même sourire même dents lepp lu ci nek dafa melni copier coller une forte ressemblance ouais mu nek lu yémé nek lu kenn mën expliquer ndax ressemblance bu melni kenn musko gis ci aduna nonu ki nga xamantene mom modi nafsatu buñu tejjon ci prison bi ak ki nga xamantene mom moy ki ni rok mom a 99% daw rek dal songu ki nga xamantene mom modi nafsatu kotuko ne ko enfin j'ai retrouvé ma jumelle enfin j'ai retrouvé ma sœur jumelle kotu bu doy war police yang tok inspecteur yang tok commissaire bi mi ngi tok ken comprendre même nafsatu bi nga xamantene mom moy nafsatu bi ñu tejjon ci prison bi mom comprendre nafsatu la journaliste elle n'a rien compris nafsatu néna mom c'est une fille unique lu taw xamul dafa yagul nonu inspecteur bi tak li ñom ñaar ci bureau d'interrogatoire bi da di laaj ndaw si nako expliquer ñu exactement comme né nga yow en fait que tu as retrouvé ta sœur jumelle 97 a dit que amul sœur jumelle c'est une fille unique donc yow mi nga xamantene xam nga né c'est ta sœur jumelle donc on a besoin d'explication venant de toi ki xamantene mom modi ndaw si nga xamantene mom lañu japp mune len man ma ngi tuddu Fanta cette femme là est ma sœur jumelle légui nak bala may wax dara dama bëgg ngeen indi médecin lepp lo xamantene warna mëna confirmer né elle est ma sœur jumelle ma dogo wax li ma bëgg wax yépp sans hésiter police yi dal di convoquer tous les médecins de Dakar gay daw ci ñew def ay test buñu def digënté mom ak nafsatu mu nekk positif lepp lañ nuro lé ñom ñaar groupe sanguin ADN lepp lén lañ nuro moy empreinte digitale mais lepp ñom ñaar ñoko bok effectivement ay sœur jumelle lañu mais pourquoi nafsatu musta xam lolu pourquoi nafsatu di déclarer tout le temps que fille unique la effectivement fille unique la mais qu'est-ce qui s'est passé lan mo xew nonu ki nga xamantene modi Fanta nena nak jot na tay ji ma wax ndax wax warul joy ndax nañ ko téla wax mais aussi warul joy ndax nañ ko yexa wax wax jot na mo tax damay wax tay ma nga yero ci quartier bobu ñuy woy nax sa bop di quartier bi nga xamantene ñi nga xamantene ñoo ëpp xaaliss Sénégal fa lañuy yéwo ma nekkon man tamit ci fin bo xamantene yalla dafa dogaloon amuñu dom man ma nekkon sen dom unique musuma won xamne juruñuma nekkon ko xamantene lepp luma bëggoon dama koy am ndax ñi nga xamantene ñoo sama wajur ñi nga xamantene ñoma adapté won ay borom alal lañu won yu am doole ma sha Allah fi ci Sénégal dekkum ci cité bobu ñuy woy nax sa bop nga xamantene kudul borom alal rek mëno fa am terrain waxuma la kër mais ben jour bima amé sama 13 ans
ki la ki nga xamantene mom modi yaaji ma yaayo won daldi décédé ginaaw bu mu amone fièvre cancer nonu ma resté ki nga xamantene mom moy sama papa adoptif mu continuer di ma éduquer mais bu sama yaajo gaño taxul jabar ba ben jour ma nekkon sama nek ma dekk mi waxtan ak ben xaritam ci la déggé mu né mom juruma dafa seyone ak jëj jabar ji lu tollo 15 ans amuñu dom lolu mo waral manam adaptation bobu nonu ba ben jour nak ba fi may amé sama 15 ans sama papa bobu nonu nga xamantene mom modon sama papa adoptif commencé di fanane ak man ci sama biir nek donc ci fanane bu muy commencé di fanane ak man mu dama dem ba commencé di nek ak man départ bi dama don bagn mais dama don menacé goudi ak beuk suba ak ngon da don teud ak man dima def lu doy war dima def lu ñaaw bu mu dundé ak man lu mel non lu tolok 5 ans mënuma kon wax fenn parce que dafa ma don menacer tout temps li may sekk ak yow beus boko waxe ak fa meunt ne ci kaw souf dina la fat te suma la raye du muju fen donc géré ko te xamna li du dara aduna amul solo sama papa bima adopté won mom mo dara wax lolu mais li gëna doy war yamu ci won muju gi dafa amone yenen xartam yo xamantene ay borom ala lañu chaque samedi da fay indi kenn teud ak man pendant lu mat 5 ans chaque fois mu indi ku bes il paraît que ñooñu dañ ko doon fay xaaliss bu bare ba ben jour nak bima démé nak ba sonu xamatuma nan lay def pour génn ci li nga xamantene mom la ma doon def dama jël ben poison bo xamantene defaw mako ci suñu kër ndax suma ko defawon ci kër ga mënañ ma soupçonné dama baye ba ben jour ligéyiwul ma dem birom jël ci frigo bi nga xamantene fa lay nané lepp luy boisson lepp luy ndox ma defé poison bi dal di delouat ci fi nga xamantene modi kër ga poison bu nak bu ko jëlé bu commencé di nan du ko ray ci sasi mais da koy ray petit à petit finalement sax tayon nañ ci manam ñaari collègue mais dérangé au monde parce que ma vengeance était plus grande que ça ma tax dérangé au monde ben yoon nonu nak bu mu déwé nak ki la donné lepp lo xamantene alal la won bu mu am donc comme ben dom lañ déclarer won donc lepp luy sen alal man mako téyé instant bi ni mais sama aduna nekul won xaliss mais une vengeance bo xamantene dina ma meuna décharger mais lutax ma xamone jumel la moy ci explication bo meunul expliquer ki nga xamantene modi xaritam bobu nonu dafa xamalon ne ko fantami jeleewuñ ko ci voie normal manam fi nga xamantene fa lañuy adopter xalé yi non mais dafa am kumu fayon koku dem fekk ben femme bu am xeex ci ben hôpital bu tuddu nangam 2000 nangam bu femme bu accoucher ay xeex ki ko indil xalé bi manam ben xeex bi da sacc donc lolou moko xamalon ne mom cheikh la lolou moko xamalon ne amna sœur jumelle mais xamulon fum nek parce que munu kon comprendre exactement legui nak bu lolou yeb wessox nak sila jugé nak pour def sama vengeance mané dina toroxal bép gor ci aduna dina toroxal képp ko xamantene gor nga ci aduna lolou nak mo waral ñi nga xamantene dañu ñew di tudd ak man ci sama cœur parent adoptif yi ñett ñi ma ñëk ray ñoon ci lañ bok dama continuer gisante ak ñom fexé ba indi len fi nga xamantene mom mo ci hôtel ba ray len dal di continuer sama chemin mais ñi nga xamantene ñoo ki dess ñep dañ ma ko tuwaye doxane ma waxtaan ak man jox len confiance ba ñu woluma ma fat len un signe bi nak il fallait ma def ko parce que gor baxul li ma dund mo tax mané gor baxul amatu ben pitié ci ben gor ci kaw suuf ki nga xamantene nak modi babakar di jëkkeer ci nafisatu ma sœur jumelle li tax ma ray ko moy bu mo gisé dafa melni ko tit dal ma nafisatu ma tuna xol ko munuma nafisatu munako do nafisatu fantala mu retane ma nafisatu yo lay defi munako do nafisatu ki saasi la taxaw fim taxaw wo nafisatu bimu woy nafisatu wuy ko mu wo appel vidéo j'ai vu que c'est ma sœur jumelle mais munuma kon wax dara dama bëggone fexé ba récupérer adresse bi pour gisante ak sama sœur jumelle mais ci bir lolou babakar woné wat jiko gor jima doxane néma non li mom fo ñu dund ko mak yow sama rancune yew wat sama bagn gor yew wat sama méré gor yew wat mu and ak mom ci hôtel ba def ko lu mu def ay morom paré di bëgg xol li nga xamantene mom modi portefeuilleum pour xam adresse exacte bu mu dëkk pour ma dem retrouver encore ma sœur jumelle mais j'avais pas le temps la police était déjà là donc il fallait que ma sœur mais dafa am benen effet bo xamantene da xew ci li nga xamantene mom modi histoire bi moy nafisatu lan mo dagon loxom bobu nga xamantene bi nga xamantene mom modi sœur jumelle bi di fanta loxom dagge ci moment bi mu reey ki nga xamantene mom modi babakar
lan mo tax bi jamay fanta ci ginaaw ki nga xamantene mom mo di na fi satou mom tamit di def ay bougement melni koy crise ba gagne bopam ci dig ginaaw exactement fiñu jam ki nga xamantene mom mo di fanta jour bi nga xamantene fanta di sœur jumelle na fi satou def na lolou nga xamantene moy jëf ju ñaaw joju ray babacar di jëkër na fi satou loxo bi dag ci même moment bobu tamit ki nga xamantene mom mo don na fi satou da don nan ci ben casse vert casse web dal di dañu toj moma bi ng koy fobéré mu dag ko dag bu metti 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 même chose mo xewat aussi bi ng ko jëme ci deg ginaaw gi momit mu dal di gañ gañ metti ci deg ginaaw gi nek ra ñom ay sœur jumelle lañu xamantene da fa melni dañu bokk ben am lu dal morom ba da fay dal ka ca dess ak fu mu mënt ñek ci aduna bu ci jaaru bakkan bi nga xamantene nafsa takku nako même position bo nonu fanta tak nako des sœurs prépondérantes en quelque sorte ku ci nek manam dafa melni li sa morom di yek dang koy yek lu dal sa morom da fay dal kenen ki l'apparence est souvent trompeuse oui c'est vrai lele nga xol mbir nurok lak la ngay gis fekk du mom ñepp jappon nañ ne nafisatu mom mo doon jëf jëf ci ndax silhouette am la parce que c'était sa sœur jumelle nafisatu musul ray musul gañ lolu ko sénégalais yépp xamé won muy jëf ju bax wax ju bax wax ju rafet lolu muy nafisatu effectivement lolu mo waral mu jaxlé won nan lan la def ana lan la def nafisatu n'avait rien compris lepp c'était sa sœur jumelle fanta nonu fanta da di jël daliné ma sœur jumelle je te demande pardon je te demande de m'excuser mais seulement j'avais un compte à régler avec les hommes gor baxul je le dis et je le confirme encore parce que ñu gëna bon ci kaw souf dama dajé ak ñom ci sama life ay gor lañu amuñu yermandé amuñu pitié lool ça n'engage que moi donc pour que ma am ambu libre xol bu feex il fallait que ma venger mais tay ji lepp lo xamantene metti won na ma ci kaw souf dañ na parce que j'ai retrouvé ma sœur jumelle j'ai retrouvé ma sœur jumelle ma moitié lima ñakoon yeb dal su war na ci man maintenant j'ai le cœur déchargé à 99% non policier japp ki nga xamantene modi fanta monete ko yobbu ko ci prison bi dal di libérer ki nga xamantene mom modi nafisatu nafisatu def conférence bu extraordinaire bayre mu amone gëna yok ciw gu mu amone gëna yok bëgg biko sénégalais yi bëggoon gëna yok elle a souffert machallah elle a trop souffert mais la vie est ainsi faite yenn say nga dund lo xamantene mom loko yenn say ñu jinjël lo xamantene defuloko c'est très dur dalna la yow may deglu dalna ñu bari ci aduna wala ñepp sax lay wax aduna mo doxé non lélé yalla dina indi ay nat yo xamantene do xam fu mu joggé mais lepp rek bu tego ci dal rek yalla mëna ubbat lepp mu leer parce que natou yalla ñu nek lay ñëwé ci jambi mbokk yu démat contentement bu yaatu mbékté bu amul limite di jakarlo ak yeen say su nek ci histoire yu melni di len jox dig dajé yenen histoire ak sen xarit sen frère Moussa Sall acteur sublime voix di ñaan nak képp ku séran vidéo bi rek nga aimé ko commenté bo mu né nga partager ko ndax bokku na ci li nga xamantene da fay yok suñu doolé ci liggéey bi jërë ngeen jëf.